asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaare bu baax a baax a baax di am nag mbégte di leen dalal ci seen jotaay mboor ak xayte nañ ko daan defee rek di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaanal ñëpp jàmm di am nag mbégte mu rëy di feggoo ak yéen ndax nag mboor ak xayte bu ñu ko déggee day nekk ci français histoire ak civilisation mboor nag maanaam histoire buñ ko déggee day doon ay xew-xew ay mbir yoo xam ne jotoon na xew ci jenn jamono ñu dem nag ba di ko fàttali wara di ko dawal ci ay téere ñu duppee loolu mboor maanaam histoire lu ci mel ne xayte ñu naan ko civilisation nekk xeetu dundiin xeetu gisiin xeetu nekkin xeetu gëm-gëm yoo xam ne waax wu nekk da ko daan am wala réew mu nekk da koy am wara kembaar bu nekk am ko mu wutee ak morom wa loolu ñu naan ko civilisation tey nag ci biir loolu mu am ci ay waroomi xam-xam yoo xam ne dañ ciy def saa su nekk ay luññutu di ciy def ay gëstu di ci bind ay téere ci jàll ay bataaxal yu am solo te ci biir ñooñu mu am ku ci ràññeeku lool ñu naan ko Cheikh Anta Diop moom itam dem ba am liggéey bu am solo bu mu def xemmem loo ñu bëri seen mbattit xemmem loo ñu bëri seen bopp ba tey jii ñu bëri dem ba gëm seen bopp bëgg seen mboor ba ci def ay luññutu te nag ci biir ñooñu it ñu am ci gan ñu naan ko Baye Fary Seye ñu war a waxtaan ak moom ci Cheikh Anta ak ay jàngaleem waaye ci biir jàngale yooyu it daf ci am benn mbir moo xam ne dinañ ci taxaw bu baax a baax waxtaan ci muy maanaam kémitisme muy gëm-gëm boobu noonu ñu naan kémit nga xam ne daf di gëm-gëm boo xam ne fi mu ne dafa xaw a lëmbee mbaali jokkoo yi maanaam réseaux sociaux yi ndax nag bis bu ne ñu ngi gis nit ñi di ci wax di ci weddante di ci werante di ci yaatal ku ci nekk di ci wax sa xalaat ñu ne nag dina ci baax lool ñu indi benn gëstukat wala benn luññutukat koo xam ne xëy na xam na ci lu bëri su ko defee rek moom it mu leeral yenn lënt yooyu noonu nga xam ne mu ngi ci mbir moomu noonu wala ci baat boobu noonu ñu naan kémit ñu naan ko Baye Fallou Seye moom it nekk sàbbalkat maanaam taskati xibaar nekkoon it ndongo ci Cheikh Anta Diop nekk jàngalekat nekk it borom xam-xam ci ca faculté des lettres et sciences humaines bu daara jooju noonu ñu naan Cheikh Anta Diop am ci nag mention très bien ci atum 2002 moom ba léegi am lijaasa bi ñu naan DEA ci wàllu mboor ba tey ca faculté des lettres bu sciences humaines de Cheikh Anta Diop ci daara jooju ñu duppee Cheikh Anta Diop am ci ba léegi mention très bien ci atum 2005 ba léegi it mu bind ay téere ñu mën cee lim ci mel ne Sara la lune du jour wax nañ ko te bokku ci buñ ci mënee gën a indi ay leeral Baye Fallou ñu ngi lay ziar. waaw Baye Fary ñu ngi lay ziar di am mbégte lool dalal la tey ñu war a waxtaanee Cheikh Anta jaar-jaaram xam naa danañ ci ñëw xëy na nag ñi ko umpule bëriwuñu waaye du tee rek ñu fàttali fan la jaar balaa ñoo dugg nag ci njàngale yi jëmit maanaam ci kamit wala kamitisme bi nga xam ne ñu ngi koy wax saa su ne tey boo ñu doon aajar présenté Cheikh Anta kan mooy Cheikh Anta Diop. waaw jërëjëf Maysa Cheikh Anta Diop fa nekk doomu ceytu yàlla nag baaxe ko mu am ay maam yoo xam ne dañ leen xam ci diine xam leen ci jàngal alquran xam leen itam ci yar bokk na ci maam Samba Saasum Diop bi nga xam ne wax nañ ne ceytu bu ñu mësaa soxla tawde bu ñu ñëwee wax ko day wax ne ku am lu mu bañ mu tooy bee boo mu fat ko
moom sëñ Massamba Sassou Diop nee nañ itam bu nit mësaa jël alalu jàmbur olof na sàcc bu ñu demee ci bàmmeelu moom fu mu tëdd ci ceytu kookee su fekkente ne moom da koo jël weddi ko day am lu ko fa teedu kenn daan na waxee ne Cheikh Anta boobu bi mu gënee doon tànk moom sëñ Massamba Sassou Diop tee na ko sax doom daan na wax ne man dem leeru tubaab bi nekk ci ndigg Cheikh Anta Diop bi jaaxal na ma boobu mi ngi doomam yi nga xam ne dañu ne am waajuru tubaab muy soxna suñu naan maes kon dafa am ay waajur yu baax am ay maam yu baax yoo xam ne dañ leen a xam ci lu baax amit baay bu baax maamam lañ ko xam muy sëñ Massamba Sassou Diop bi nga xam ne moom lañ ko ufal loolu bi mu amee mu gane fa àdduna nekk ci diggante Bawol Njaaréem ndax nga xam ne way juróom bu góor sëñ Massamba wàcc na liggéey way juróom bu jigéen dañ koo jébbal ki nga xamante ne moom mooy maam Cheikh Ibrahima Fall ndax xam nga Ceytu ak Gaawaan juróom-ñaari kilomètre la ba tax na mën ngaa wax ne waa Ceytu waa Daaru Salaam lañ ndax Cheikh Anta ñu ngi ko duppee maam Cheikh Anta Gaawaan kon xam ne loolu moom lay firnde ne ñoom ay taalibe lañ waaye bu demee ba xemeem sëñ maam Cheikh Anta tuddee ko doomam rek kon am na lu dox foofa pour gane lu jiitu nag gane àdduna Cheikh Anta Diop moo tax bi nga xam ne way juróom bu góor génn na àdduna ñu jël way juróom soxna Maguette Diop jëppal ko ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Ibra Fall ndax soxna Maguette am na magam wala rakkam boo xam ne moom lañ joxoon sëñ maam Cheikh Anta Gaawaan waaw moom lañ joxoon sëñ maam Cheikh Anta Gaawaan kon doomi maam Cheikh Anta Gaawaan yi nga xamante ne ñoo jaaree ci soxna soosu ak Cheikh Anta Diop ay maga gi takk lañ ay doomi day lañ ñu jëlaat woy juru Cheikh Anta soxna Maguette jox ko maam Cheikh Ibrahima loolu moo indi Cheikh Anta Njaaréem bi nga xam ne yàlla dogal na moo war a dugg école Cheikh Anta dafa dugg école ci ndigalu Sëñ xam nga nag ki dem école ci ndigalu Sëñ Tuubaa mën te bu ko keneen dégg daal ndax tubaab bi biñu taxawee école bi dañoo ñaan sëriñ bi ngir mu xool ci ndongo yi ñu fa mën a yóbbu loolu yóbbu Cheikh Anta ci école ba te it sëñ As wax nañu ko sëñ Moustapha Ceytu su ma juumul wax nañu ko jamono bi nga xam ne ñoo ngi bëgg a yee salaat xabru Cheikh Anta bañ ko fekkee daaw salaat nit lu ñu xiste ne Cheikh Anta Diop day sëñ Tuubaa mës naa yónnee ndaw yi nekkoon ci biir kees ga ndax Cheikh Anta dañ ne 1923 29 décembre 1923 la gane àdduna góor gi Saliou Kandji nekkoon sama xarit ma daan dem këram Parcelles Assainies nee na ma Cheikh Anta dafa def jugement te loolu it xel nangu na ko ndax 1923 ba 1927 boo xoolee ñeenti at kese la Cheikh Anta bi nekk kër gu mag boobu xaw naa dëgër tuuti maanaam ndax xis bi ñuy nettali wane na ne Cheikh xëy na ci dunduk sëriñ bi war a àgg ci juróom-ñaari at kon loolu ko gis Saliou Kandji wax xel mën na ko nangu ne dafa def jugement judd na lu jiitu 1923 góor gi Saliou Kandji dafa fekkanteeg Cheikh Anta Diop Paris loolu moom moomu ko nettali yàlla na ko yàlla yokk yërmande ak njëggal moom góor gi Saliou Kandji Cheikh Anta sëñ Tuubaa mës na leen yónni ñoom gone yooyee ci kër gi te lii sëñ As Ceytu nettali mu ko su ma juumul tam sëñ Moustapha Ceytu nettali ñu ko Daaru Salaam biir néegam mu ne sëñ Tuubaa dana leen yónnoo dem indil ma suuf xale yi dem indi suuf kenn ku ci nekk nag ñi ëmb seen yére